Assalamualaikum Sénégal seen xarit muy Balago Seck moo leen di déwénati sooy ànd ak ay nit ba tax tey bilan tey fu mu ko taxawal rek dinañ xam ne wax dëgg yàlla liggéeykat la te bu ñuy fal njiitum réew pour mu def bilan moo tax mu di ko def donc kon maa ngi leen di sant bu baax di la remercier donc di la ñaanal yow itam sa mission fii ci dëkk bi nga matale ko ci jàmm ak salaam ndax sa ndam sunu ndam la ndamul benn bokk yaakaar la ndamul président Macky Sall la kon ñu ngi lay ñaanal nga am ndam lu yaatu ci dëkk bi donc di sant ñëpp nag ak délégation bi guddi na waaye nag ñun ñoo xam ne rek ba président moo ñu ko jaral ndaxit ay jàmbaar lañu dénkaat la nag coordination bi ñoom ñëpp suñuy njaboot lañu ndax yàgg nañ ci parti bi ah ay politiciens lañu ay responsable lañu bu dëgg yàlla am na ñu ci bëri ñoo xamante ne tey du liggéey wala du dara mais am engagement am détermination kese moo tax ñu nekk ànd ak président ci commune Dalifort donc di la sant bu baax di la gërëm loolu mooy kàddu yi mënoon naa gën a gudd mënoon naa gën a rafet waaye nag dangaa reer ba suur tama reeraguma kon nag noonu lay mën a demee donc noonu la nañ góorgóorlu rek yàlla nañu yàlla may ndam lu yaatu. di nuyu toute la délégation di jiital ci nuyoo bi Abdou Awa Niang di nuyu les sages yi nga xam ne tey ànd nañoo ak moom mu nekk le responsable des sages Adama Fall ak Ama Sall monsieur le maire di nuyu la jeunesse bi ànd ak moom yëpp donc bi ma gisee délégation sama xel dafa dal parce que qui dit politique dit engagement dit la jeunesse donc ñu ñëw en masse donc accompagner honorable si benn visite bu mu improvisionné boo xam ni bon du loo xam dañ ko togg tënk ko kon délégation bu mag dina jóg topp si ginnaaw ñu xam ni donc APR ou bien la coalition Benno Bokk Yaakaar benn bopp lañ donc ku dégg parce que si média la ñuy wax nit ñi dinañ seetaan ku dégg maman li muy wax te mu jàpp ni problème dafa am entre ñun ak Sage et tout y a pas de problème ça n'a jamais eu de problème opposant bu ko yaakaar ba mu tax ni ngay nar a naan da ngay dugg ci diggante bi da ngay nax sa bopp donc gëj a toog waxtaan mën na am gëj a kii mais li ñu boole moo gën a fort li ñu mën a tàggale son excellence le président de la république mooy mu boole te nit bu ngeen bokkee benn affaire boo xam ne mun leen ko xaaj on est obligé dinañ ànd ay xat-xat mën na am jamono nit ngeen gëj a déggante gëj a gisante mais bu ñu toogee benn fan rek day mel ni depuis 100 ans ñoom bu musal nekk te loolu moom la suñu borom def ñun ñëpp yéenante jàmm donc ñu doon suñu kilifa ñu nekk ndaw ñu teetu ñu ba tey fi ñu nekk nii donc lu ñu am dañ leen koy delloowaat dañ leen di sant dañ leen ko gërëm donc Maman Fall li mu wax c'est très important te moo nekk sama discours depuis toujours ko garab bi ñu bokk toog ci benn branche di ko gor naxoo kenn sa bopp ngay nax wala jaaxaan di saw sa bopp naxoo kenn sa bopp ngay nax peut-être expérience bi ñu amoon 2012 ak bi ñu am lii wuute na am noo xam ne xaaruñu ci kenn lii xaaruñu ci kenn président avant moo décidé bi mu décidé ba léegi li ñu waroon ñu ngi koy def leer na aw ñaam yi ni au niveau échange départemental donc bureau bi ñu teg commission scientifique bi je fais partie des 6 jeunes APR yi ñu choisir xalaat ba lu ci bëri je peux dire modeste à part lu bëri dafa nekk sama contribution Omar Sow démb rek ñu ci waxtaan man ak Pape nag war nañ mën a gisee pour programme départemental bi donc lépp lu ñu mën a xalaat wala lépp lu ñu mën a def ba ñu am victoire au lendemain donc dañ ko koy def waxuma la nag Dalifort li ma waxoon keroog réunion moom laay wax Dalifort du ñun ak kenn problème bi incompréhension buy gis entre ñun Benno Bokk Yaakaar mais bu ñu toogee waxtaan xam ni du Awa Niang du Baye Diop du keneen ak keneen donc lu ñu bëgg dañ ko koy am mais parfois nit ñi par gàtt xel wala par yenn ñooy indi yenn incompréhension yi wala ñuy semer ay doute
si loo xam ne jaru ko fi te lépp sotti na nit bu yaakaaree ni bu deful campagne day nax Baye Diop wala day wàññi Baye Diop da ngay nax sa bopp bu yaakaaree ni bu campagneul wala bu wax nit ñi convaincre da ngay wàññi Aw Niang da ngay nax sa bopp sunu borom pare na démb Aw Niang lii sunu borom def si moom nit mënu ko dindi lu sunu borom def si man nit mënu ko dindi ñun dañuy def yëfu nit dañuy sabablu sunu borom fixé na ay calendrier dañ siy dem dañuy sabablu li ñuy def nii rek campagne mais lay am bisu élection am na ba pare pourcentage beeg mais sunu borom moo ne nii la ñuy jaar la ko si ay nit ñu ne waxtaan ak ñoom donc ba keroog élection yi li mu génnee donc di dalal xelu ñëpp di woo nag ñëpp toute la famille Benno Bokk Yaakaar bi ñu bokk autour de l'essentiel donc campagne waroon na commencer donc tey je pense que sunu tête de liste donc dem na à la RTS jàll na sànq woote à l'apaisement ak dal xam ni Sénégal sunu Sénégal la tey bi ñu jullee ba pare donc laaj nañ ma si ma wax si sama contribution mënuma comprendre li président sumbu Sénégal li ñu namm def Dalifort projet yi honorable député yàgg a porté le département de Pikine yàgg a porté la banlieue yàgg a porté essence Dalifort tey ñu ñëw ñu ne loolu lépp dañ koy raser reprendre leneen au profit de qui pour intérêt de qui pour les beaux yeux de qui pour ay saagakat wala ay xeexkat war nañ dépasser foofu noonu Sénégal dafa am fu mu toll nekk ci yoon ñun ay jeunes lañ on est très conscient te ku yaakaar ne da ngay utiliser jeunesse da ngay nax sa bopp sont très conscients yenn wax yi nag politique bu ñu tollee contexte électoral ku nekk mën ngaa wax mais nit ñi kenn du leen dugal seen bopp loo xam ni neexul leen wala loo xam ne saa duñ ko fa def sont très responsables donc dès demain donc suñu secrétaire administratif wax naa ko sax dina woote réunion ñu dinañ waxtaan mardi nañuy campagner dinañ ko définir dinañ wàcc wax ak ñi ñu war a waxtaanal dinañ waxtaan ak kilifa yi waxtaan ak jeunesse bi waxtaan ak mag ñi parce que politique aussi dafa changé nekkutul la woon nit ñi boo leen di xëcc da nga leen di xëcc si ñoom fu ñuy gisee seen bopp mooy seen gis seen bopp mooy Dalifort mooy Sénégal ëllëg donc nan lañ bëgg mu mel da tey jii sans ñii le président Macky Sall mënul def dara sans ak député yi président Macky Sall bu deful dara ñun mënuñu def dara parce que des compétences transférées ñun moom lañ yor les mairies état bu si tegul loxoom amul benn maire si Sénégal bu ne mën naa liggéey parce que la mu yor état moo ko dénk moo ko jox xaalis ne ko liggéeyal ma lii donc nag tey jii état boobu noonu bu nasaxee ak lu ñu bëgg Dalifort ak lu ñu am yéene bi mënuñu ko développer donc kon ñii jàppale leen mooy jàppale son excellence l'excellence le président Macky Sall mooy jàppale ma man monsieur le maire mooy jàppale ak Dalifort mooy jàppale ak Sénégal donc je lance un appel à toute la jeunesse je lance un appel à toutes les femmes je lance un appel à tous les sages aussi ñu xam ni donc c'est l'avenir de notre commune qui est en jeu c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu dañu war a choisir qui choisit élimine mais nous devons faire le bon choix le bon choix c'est d'accompagner son excellence le président Macky Sall donc c'est d'accompagner honorable député Aw Niang te bii dafa yomb pour man Dalifort je peux dire que ni sens la c'est une sens ñu bokk ci commune yi nga xam ni choisir nañu ñu am candidat ñu amaana ñu ne mooy tête de liste au niveau départemental donc Benno Bokk Yaakaar bu fekkoon am na beneen investiture mën nañu ñaari doomu Dalifort ñooy xëccoo mais amu fi donc Dalifort bu ñu ko xoolee yoon dañu war a jël à 100% dem voteel ko parce que dafa représenter Dalifort fu mu nekk fu mu ñibbi Dalifort la ñibbi si donc nañu jiital si intérêt Dalifort moo gën ñuy topp ay coow àdduna wala coow rajo wala coow presse en tout cas je vous donne rendez-vous très prochainement incha allah rabbi dinañ wàcc sur le terrain dinañ wax ak ñi ñu war a waxtaanal au soir du 31 incha allah rabbi ñu fêter la victoire haut la main merci beaucoup merci à tout le monde. kon merci jërëjëf mën nañu def conclusion bi maa ngi nuyu ñëpp di sant délégation bi di nuyu monsieur le maire Baye Diop di nuyu nag ak sant imam yi nga xam ne tey jaar naa seen kër depuis 19h ba léegi ma leen di sant bu baax di leen gërëm ci ñaan yi nga xam ne tey ñaanal nañ ko Sénégal ñaanal ko président Macky Sall
yal na yàlla nangu ñaan yooyu comme li ma wax rek tey dama defoon ziar ci bisub tabaski bi donc di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq waaye nag di sàkku ñaan ndax élection yi ñu jëm nii élection yu am enjeu la yàlla def tey ñu jël doomu Dalifort def ko tête de liste département Pikine donc defe naa ne loolu cëru Dalifort la ñu ci sant bu baax di ñaan rek population Dalifort comme li monsieur le maire wax macha allah defe naa ne teg ci kàddu dana jafe waaye ñu xam ne cër boobu sunu cër la ñun ma delloo leen ko ndax loolu lay wax nee naa leen dañ cër boobu cëru Dalifort la dénk nañ ko waa Dalifort waaye nag monsieur le maire it jël ko te xam ne yëfi boppam la ñu jiital ko ci comité électoral bi donc mu war a dérouler vraiment def campagne boo xamante ne dinañ mën a convaincre les électeurs de Dalifort te comme li Baye Diouf wax rek comme ñun ñëpp dañu ko xamee tey jii bu ñuy wax campagne defe naa ni ki ko gën a soxla c'est le président Macky Sall moom moo bëgg majorité à l'Assemblée nationale ndax tey ku xam lan mooy rôle député ak taxawaayu député ci Sénégal defe naa ni président il faut mu am majorité pour que li nga xam ne moom la commencé def ci réew mi def ko ci Pikine def ko ci Dalifort mu mën a am yéene pour eggale ko mu mën loolu nag bala ma koo mën day fekk mu am majorité ndax it 13e bi 165 députés lañu waaye ci 165 yi mën nañ ne 132 yi ànd nañ ak président Macky Sall kon defe naa ne lim bi des néew na noonu mu néewee nag noonu la ñu sonale woon ndax ñoom xamuñu lu baax ci projet de loi wala proposition de loi xamuñu lu baax xamuñu lu bon ñoom daal nee nañ lépp luñ fi indi dañ koy rejeter réew nag bu tolloo foofu ba xamante ne tey député yi xoolatuñu lan mooy Sénégal xoolatuñu lan mooy développement Sénégal xool ñoom li leen intéressé mooy politique ak opposition ba tax ne lépp dañ koy rejeter defe naa ne réew bu tolloo foofu war nañoo mën a am taxaw seetlu xam lan mooy majorité ñu mën koo jox président Macky Sall ndax tey jii ci Sénégal bilan ku ko bañ ak ku ko nangu xam nañ ne Macky Sall am na lu mu def na lu rëy ñoom ñi opposé sax xam nañ ne président def na lu rëy ci département yépp waaye rawatina sunu département Pikine ndax président bi muy ñëw Pikine ñun li ñu gënoon a sonal mooy inondation def jéego yu am solo ndax luñ naan lu ne fàng kenn du ko jeex ku ñëwoon Dalifort 2012 nga ñëwaat tey Dalifort ci tali yi te amul ndox taw bi bu ñëwee taw 2 heures de temps ndox mi dem yoonam nga xam ne rek moom liggéey na ci dëkk bi kon nag ku mel noonu tey bu laajee majorité dañ ko war a mën a jox largement fii nag defe naa ne comme lu Baye wax amul benn candidat bi fi am te dëkk Dalifort Awa Niang la kon yaakaar naa ne li ñuy wax ne wala ngaa leex jaay nga laax lekk ba pare moo am comme yàlla def na ñun benn candidat la ñu am maa ngi ñaan waa Dalifort di ñaan la jeunesse di ñaan les femmes les sages ñoo xam ne liste bi du liste Awa Niang liste Macky Sall la ñu fexe ba gagné Dalifort largement gagné Dalifort nag yàlla mën nañu koo may waaye nag liñ ci gën a bëgg mooy ñu raw ci communes yi fukki communes yeeg ñaar na ci Dalifort jël premier loolu daal la ñuy sant loolu la ñuy bëgg loolu weesoo nag maa ngi remercier vraiment la coalition Benno Bokk Yaakaar ci seen taxawaay remercier les délégués de quartier ñoom it ñu ngi ci jouer ay rôle yu am solo délégués de quartier Dalifort yi ba Pikine départemental yi donc maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di remercier li nga xam ne ñooy ustaas yi les sëriñ daara ak les ndeyu daara yi nga xamante ne ñu ngi fii ci dëkk bi ñu ngi leen di sant bu baax ak képp ko xam ne acteur nga nekk ci informel bi ñu ngi leen di remercier di leen xaar nag ci campagne yi incha allah rabbi yàlla nañu yàlla may ndam may remercier nag vraiment Da Vision parce que li ñuy wax rek ñun yéen la ñu am ban ñu ko wëri ci àll bi ñu ñëw indi ko bokk ak yéen ngeen fas yéene ñëw ànd ak ñun ci programme campagne bi nga xamante ne moom la ñu jub nii incha allah rabbi te fas yéene dem élection le 31 juillet 2021 maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm donc loolu laa amoon ci kàddu yàlla nañu yàlla may ñu teewee ko déwén yu baree bare yàlla nañu ko fekk ay déwén yu baree bare yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal waaw jërëjëf merci. waaw.
ba ca mee léegi xanaa yéen ñii ma jox ma jox leen. yaa ma jox ma jox leen rek. kañ gisee nii. yow xaaral waaye kii ma gisee nii. kañ gisee. ok.